aleykum rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar war ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar TV tey la mardi 12 novembre 2024 ñëw ci xibaar dañ koy door rek violence bi nga xam ne amoon démb fële ca Ndar ki nga xam ne mooy njiital Pastef nag di Ousmane Sonko journal yi bëri ñëw nañ ci moom tey di xam ne léegi moom gatsa rek nee na attaques yi nga xam ne attaqué nañ leen ko bëri na lool ba nga xamante ne ci maanaam benn arrestation amu ci ki xam ne lii mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko. caravane bi nga xamante ne si ci la Barthélémy Dias nekkoon ak Bougane Gueye Dany mooy waa sàmm sa kàddu ñoom nag démb ba ñu tolloo Thiès ci lañ arrêté ay garde yi Barthélémy Dias garde corps yoo xamante ne si Barthélémy Dias la ñu àndaloon ñu ci bëree la police teg loxo jëmal leen fële ca diwaanu Ndar pour teewandi leen nga xam ne enquête bi mi ngi wëy nga xam ne wax ja Ousmane Sonko waxoon démb xëy na njiital police ak kii di ministre de l'intérieur dégg nañ ko ministre de l'intérieur boobu sax moom génnee na benn communiqué di dànkaafu ñi nga xamante ne si ñooy candidat yi di leen fàttali seen warteef ki nga xam ne loolu mooy Jean-Baptiste Tine moom mi ministre de l'intérieur moom nag mi ngi wax ne léegi bépp caravane boo xamante ne si maanaam départ na léegi dañ la fayete xool ba xam ñu mën a def ay ñaawteef nekkuñ ca njiital Pastef moom sax di Ousmane Sonko démb xamle na ne kii di Barthélémy Dias warutut a campagne Barthélémy Dias nag moom mi nga xam ne moom kenn mënu koo tere campagne fu mu jaar dina campagne nga xam ne li mooy Barthélémy Dias nga xam ne daal violence bi bari na ci campagne bi lool Walfadjri quotidien nag moom dañoo ñëw ci wax ne dernier virage bi nag moo gën a danger nga xam ne ñëpp buñ dajaloo fii ci Ndakaaru maanaam dana doon loo xamante ne ci maanaam dana danger lool ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko sax di mu xam ne moom waroon naa dem Bignona waroon naa dem ci yeneen dëkk waaye moom léegi bàyyi na ko léegi fii ci Ndakaaru fi lay toog nga xam ne moom buntu kër Barthélémy Dias fa lay defee ay meeting am nga xamante ne ci bu fa ñëwee di am lu muy wane danañ ko duma ki nga xam ne mooy dem ci yàlla Mamadou Moustapha Ba moom nag soxnaam doon nañ ko diglu démb soxnaam di Yacine Sall ak ku ñu wax Badou Diédhiou doon nañ leen diglu démb fële ca dikk nga xam ne programme Sénégal 2050 nee na programme boobu Sénégal soxla ko nee na programme joni la Sénégal soxla la tribune nag moom dafa ñëw ci di wax ne Sonko menace na Jean-Baptiste Tine défier Diomaye waaye nag Sonko bi muy xam ne lii moom dafa wax ne moom candidat la maanaam nekkul ne premier ministre mooy wax waaye candidat njiital Pastef moom mooy wax. min ñëw na ci ki nga xamante ne ci mooy Mamadou Moustapha Ba moom nag démb soxnaam si Yacine Sall ak Badou Diène doon nañ leen diglu démb nga xam ne révélation enquête bi nag ñi ngi naan bis bu enquête bi génnee maanaam dana am lu ci bett nit ñi lool. L'Observateur ñëw na ci ki nga xam ne mooy Sonko mu ne Sonko jox na rendez-vous ca kër Barthélémy Dias maanaam ca koñam pour war faa def ab meeting am nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi tëkku Barthélémy Dias mu ne ministère de l'intérieur moom nag affrontement yi nga xam ne xew na seen bi mi ngi appel ñi nga xamante ne si ñooy candidats yi la coalition Sàmm Sa Kàddu tamit ñi ngi naqarlu li nga xamante ne si Ousmane Sonko woote na ko. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ñi yemale fii xibaar yi dañu ñëw ci yeneen i xibaar yéen ci Guyaar TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé